di waxat inna lillahi wa inna ilayhi rajihun sunu ben frère ko ko xam xam ko sunu digënde mu di Sakim nekkon tiktoker vraiment yalla sunu borom dogal dem ñu xey gis ben nouvelle kan soxnam dafa wañeku en tout cas ñu ngi koy ñaanal yalla ko yalla yeeram te jéggal ko taxara ko aljana ci non nak lay dalalé sama frère mu di Paulus Mbaye ku ne xamon na digëntem ak soxna si xaritam la won waye fan sam la won di mané guuy gi mako fa jé dégg yagul vraiment mu jaaxal ma lol diko jaajeufal frère nak di jaale senegal yeb di jaale kep kuy julli nak ma lay jaale amna xar bu bes bo xamne da no dal mais jawr akim bi ku bax la ku bëgg ligéem la dénga ci nañ ya 3 jours juro mars guiné bi ni waxtan affaire guiné ni mëna man guiné ya la sénégalais ya la kan non nit adina dal adina ngi ni rek man dama dem ba adna safatuma dara safatuma ci adna dama dem ba tit man dama dem ba tit na waaw xam nga ko titul waye man tit na ma ko titul waye man Ablaye Mbaye dama ni fa Ablaye Mbaye sax lay wax man tit na na ba kanam yalla ma ngi commencé julli yoy ma ngi commencé def yoy yep kuma defon lu bax bal ma kuma defon lu bon bal ma ma ngi jéggulu ñep wax li na amatuma lu mëna juro ñi nga yi dé kon wéñ té ay ndaw rek ay dé waaw nga ñu né man mom tin na mom musuma tin waaw dé dama tit ma ngi commencé julli déggo man la tay julli na aljuma julli na lepp tay dama ngi commencé julli té julli ni ma commencé def ya na sax sama xol wi waye man tay tin na mom sérieusement tin na ni ñaangi dé rek man ligi dé bi mom ni ñaangi dé rek man tin na mom deug neex yalla man tin na trop billahi wala tin na trop vraiment tin na waaw ñi nekk bir suuf yalla yaay xaar aljina waye man tin na mom ñaangi dé rek ñu dafa kaw man musuma gis ci no assalamu alaykum nga dé ni top nga dé ba nga ko dégg ni mu yagge min ni ñaangi dé rek ikal amna dal la ma dal ni ngay direk di ci barki dem nga digante ñu nga yew ñu deena deena tu de ah ma tinna dal mo dal tinna mo dox li ma doon def yeb waxi do feek yoy yeb wa man dal dina wañu de ne do bay la mais dina wañu ba ba waaw na wañu ba ba seen na bu tole fi waaw legi bari ay waxat legi ah man de sama xel isa bi nak mom ci yalla rek la dem ci yalla rek malaka yi nekk bir suuf ila wala ci yere yi wala wax ak yow man dal sama xel mi dal ci ñoy la neena mo amé nekku ci dar ci ñoy rek yalla ak malaka yi nekk bir suuf man dal ci nana ci na de may julli lay may julli no ma jeedel ku def lu bax da ngay dé nga def lu bax da ngay dé nan ku yebul delo sa xel suñu borom parce que yalla mi ah ñalla gi ray rek naw té mom moy kul fa yak moy xol liko neex mu def moy ray yaay ray papa ray mam ray xarit ray ki nga dënd ray fam yépp té do wax ak mom do ko wax lu bon do ko xéer lu bon lulu di an né xol ñaanal yalla ñaar rek mëna ñaan té ñun ñi diko ñaan ñun ñi di bokku ci ay njabotam man dé non fi yalla bay wéwé tina guuy gi bu dëgg neex musuma titi ni ci adina ni tina ci pleuré tina ma dem julli ji julli ñaan ci suñu borom julli na té no la ko nga fasina so suñu borom waaw julli na dem gëna julli lolu mais légui mom waxtu duma rawat ni soyu sama may julli mom tinna